bul fàtte abonné bés koros bu ndaw bi ngir vidéo bu ñuy dugal nga mën see jot jërëjëf. recommandation yi lay partagé tey kenn du tëdd guddi jël téléphone di ko dugal sa suufu geegañaay wala nga koy teg sa nopp na la sori minimum benn 1 mètre wala 2 mètres parce que téléphone bi dafay émettre ce qu'on appelle des ondes électromagnétiques sa ondes yooyu baaxul si nit surtout guddi bu tëddee. bu fekkee da ngay nelaw bëgg qualité sommeil bu baax bëgg nelaw normal bañ di yeewu ak yeewuwaat ci guddi gi lu bari wala nga xëy yeewu tayal bëgg yeewu en pleine forme del moytu wala ngaa tëdd minimum 30 voire 1 heure de temps na nga déconnecté sa téléphone teg ko nele parce que téléphone bi dafa am ce qu'on appelle lu ñuy wax la lumière bleue. lumière boobu noonu dafay perturber ce qu'on appelle la mélatonine boobu mooy hormone bi nga xamante ni moom mooy tax nit ki di nelaw daf koy bloqué. donc boo bëggee di nelaw normal di bëgg di teel a jug di yeewu en pleine forme sa téléphone dee ko teg à côté 1 heure de temps avant ngay tëdd sinon da ngay yeewee si guddi gi wala boo tegee téléphone bi pour nga nelaw c'est tout un problème ngay ne si WhatsApp yi di bind insomnie fekk li la tee nelaw yaa ko teg sa boobu sa xamoo ko muy sa téléphone boobu. nga di ko jël di ko jëndal sa doom muy tablette téléphone xale bu demagul fenn bu xale bi màggul rek yaa ko teg sa boobu parce que onde électromagnétique yi ma wax bu fekkee yaa ngi koy jox xale boo xamante ni elle est tout le temps accro elle est tout le temps nekk zone boo xamante ni dafa surexposé sax laay wax xale bi màggam du gaaw croissance am onde yooyu day tax màggu xale bi day limité. bu fekkee da ngaa jël wifi installé ko si biir chambre à coucher wala si biir salon bi di fa yendu guddeeg bëccëg di fa tëdd mais yow yaa ngi lor sa bopp onde yooyu baaxul nit booy tëdd guddi da nga war a def ce qu'on appelle xam nga fay lépp. fayal wifi bi tëddal ci environnement boo xamante ni télévision bi téléphone portable boo xam ne de sa mode avion def ko fayal wifi bi waroo see yendu di ci fanaan lii moo tax feebar bu nekk ñu dal sa dul xam fu ñu ko jëlee. yow dawal ko du moto bi lu tax ngay jël sa téléphone portable tout le temps bu sonné nga dugal ko ci biir casque bi xamuñu loolu ngay def da ngay gën a renforcer ondes yi ci biir casque bi yaa ngi lor sa bopp sa xamoo ko. moytu leen ne ci oto bi daw ngeen di wuyu am na nit ñoo xamante ni bala ñoo mën a woote téléphone rek dañoo dugg ci oto. su nga boo duggee oto ni ngay xoolee sa réseau téléphone jékki-jékki mu faible jékki-jékki mu dem parce que day basculer antenne relais bi la nekk bi ko gën a jigee muy recherché ban antenne relais moo gën a jigee pour mu connecté si période boobu appel dugg téléphone mën a jékki-jékki ni tëll sa kaw sa doo xam lan la ah. bu fekkee da nga nekk góor bëgg njaboot moytul tout le temps di jël téléphone bi di ko dugal sa poche parce que téléphone day tàng sa tàngaay bi téléphone bi tàng baaxul si ndoxu góor si man bi ngeen baal ma si kàddu bi ndax dafay réduire mobilité bi ñu am dafay défragmenter ADN bi en quelque sorte doo tax ñu koy tere da ngay wut sakos nga ci def téléphone bi wala ngeen habitude di ko téye ak seen loxo so bu ngeen deful dara ngeen di ko génne seen poche yi di ko teg lu mel ni ci table bi wala ci bureau bi wala ci néeg bi mais da leen éviter tout le temps di ko def seen poche loolu baaxul. beneen bi mooy bu fekkee ni da nga nekk jigéen bu wérul ku ko war a moytu nga ku ko war a moytu surtout yow nga di ko jël di ko teg sa kaw tout le temps yaa ngi lor sa bopp. yaa ngi lool sa doom mu nekk ay habitudes yoo xamante ni da ngay gis sénégalais yi le plus souvent di ko def koo gis ma nga gàddu benn ñaar am ñoo xam dañuy gàddu ba ñetti téléphone yaakaar ni ñoo si ne di jaay affaire patron xamuñu appareil yooyu ñu gàddu benn bu nekk day émettre ay signal yooyu ñuy émettre nga bëgg koo boole smart TV bi si néeg bi ah wifi bi si kër gi fukki téléphone connecté si kër gi nga nekk si zone boo xamante ni si tu es surexposé nga di si tëdd di si yeewu di si fanaan dem bureau la même chose dem sa marché ba la même chose mais sa waay boo jékkee-jékki ñun la dangaa cancer lii def laa dal problème lii doo xam foo ko jëlee doonoo ko si papa doonoo ko si yaay mais attends y a problème c'est parce que dafa am lu ñu bàyyiwul xel muy onde électromagnétique yi nga xamante ni daf ñu entouré c'est le pire mooy mënul ñàkk suñ dund dafa bokk suñ quotidien mais war nañu am habitude xool nan lañ koy utiliser waat day leen fay wifi bu ngeen di tëdd di sori la téléphone yi bu ngeen di tëdd di ko éviter di ko jox xale yi ndaw yi jigéenu wérul nañ koy moytu dawal ko tu moto yi neen bàyyi di ko dugal seen casque yi ñii ne si oto yi nga xamante ni buñ duggee tout le temps di mbelee la rek ngeen baal ma si kàddu yi nan wàññi habitude boobu parce que lu baaxul la sa lu mën a lor ay doomu adama la jërë ngeen jëf. bul fàtte abonné bés koros bu ndaw bi ngir vidéo bu ñuy dugal nga mën see jot jërëjëf.